mangai tangku ko pamnak lem tadit nila asam mangai tangku ko pamnak fatinani maria la copt mojur ibrahim ay fatinani ibrahim bi yonenti bi amul ludul mom ci dombu go fatenani yaaya copt la mu nga joge egypte fatenako mu nan man ko dul arab juruma te ibrahim di sangu ñep yonenti bi jur ko ko xamni copt la mo mu nan ajam juruma arabuma jur te yegul ni yaayu ibrahim ci ajam la bok tag sa bok ba xass sa bok ndax aada ni yonenti bi jur na ma ñaari yoon yalla bañ nako ba tanal ma ñaari way jur sama way jur bi moy sangu wa aljanna ndax moy muhammad sama way jur bi moy sangu wa safara ndax moy abula wallahi ndeysan aada rek fatilo nako lu won ci l'islam ñepp wa mansour niko yonenti bi juratul ken ma kana muhammadun aba ahadin min rijali walakin rasulullahi wa khatimal nabiyyin niko fatte nga xat ayam muni yacci diko muni ko tey sangu wa safara amu muni ko am mbok mu duggu safara dang koy ñaanal yalla waye do titeru ni moy sayyidu ali na setal lolou ni ada fori nga tan taxaw ci eppu yonenti bi nan may doomu sangu wa aljanna ndax muhammad dama jur may doomu sangu wa safara ndax abou lahab dama jur hein adam man na ci nit lu nek wa ni ko ma kana muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullahi wa khatimun nabi tey nit du bu ko rewo ku nek safar maniko cheikh hadj malik de wax na neena man de buma ken tagge mam mo xamni wor na ma ni ma nga ci jahannama wa ko waxon de ba taxna li ci yonenti bi wara def yep moy wonne nit ñepp ni ñoy yam ci yalla wa façon bi mu ko defé kenn mënu ko ndax itam da fay fekk ki ñepp yaakar bu yi wacce buñ ci naré tuddu koka mu jaddal yi wu sétal lolu bu yi wacce kan ca yaakar nar ko ci tuddu dana fexé ba yi wa jadd ko dem ci ku kenn dul tuddu wa pour yar nit ñi rek pour yar nit ñi rek kérok bi sa'd ibn mu'adh gaño ñu diko yobbu diko suuli najwa ngi tang te muy dox bu yeex mom yonent bi ñi ñu ko do gawal sa tank ndax naaj bi tang na ni kuma koy tek parce que yalla malaika yi mu amone yep ñu ngi ci kaw suuf tay di yobbu neew bi kon fu may tek sama tank ba gawal ko te boba du abou bakk boba du umar boba du usman boba du ali boba sa'd ibn mu'adh la wa di ko xamni bu nit ñi deewut jégeñ mu top ci pet ba
oko la yonenti bi wax ni ma ngi len di yegal ni wa malakut yep wacce nañu dara ko ya yalla mom pour deje ko wa teet fuma tek sama tank ba gawal sama dox amul ndax malaika yi wacce diko yob wa وتحسن من ثابت وحني وما اهتز عرش الله من موت هالك سمعنا به الا لسعد ابي عمري ابو بكر مومكو عمر مومكو عثمان مومكو علي مومكو واو نيب دنجكو ني لاجل نو جبريل buko yalla tanlo pour mu sol mbubu nit kumu beug ni rol ci ñi and ak yow mo len dana ko ko laaj boba abou bakkar def na ni bu tantu bi ñewé di mom omar def na ni bu tantu bi ñewé di mom ousmane def na ni bu tantu bi ñewé di mom ali ni defena ni bu tontu bi ñewé di mom ba tontu bu ñewé mu ni len jibril néna ki mu bëgg niru moy dihyatal kalbi ko xamni kèn daw ko tudd kèn xamuko ñu ni kuy dihya ñi ni moy gor gele tok kèn xamuko ni leçon démocratie bu nek joxe la ko pour woné ni jom ji rek la yalla soxla wayé sikimbé djudjubé titerbé yoy ñep yalla soxla ko soxla ko ba motax neysan imran ibn husayn dan am ci senegal lolou amna mak ñum ci dal imran ibn husayn dañ ko jam mu xol ci ko jam koku rocci xej mu gëdd koku koka taw mu jël kalam tak jam muni ci xelam sunu borom ma ngi jaayante ak yow ni rusna gor yek ni jam nañ ndax nonu yonenti bi kumu jam bo de gor war lo ko siwa jigen yegul bor yegul ndaw yegul ma nga ci ak jam jamam rek ni pet bu xeye ma nga wut gresu geleem defar ko taf ko ken yegul ni jam lay neena rus na taxaw di wax ni yo nonu yoyenti be ma jam lele gor yu bax rek romb ko ni ko na nga def ma ni ma ngi sant yalla rek ñu dindi ci gu tandarma wala dara jox ko muy xalaat nak ñi luñ ma yereem waye rek mu yek ni li xewal la lele ñu nuyu ko yiw dox ko dara rek lu kërëm mëna dundé ba ba jam jam bi wéral ta waxu ñu ko ni yek nañu jam jam bi ba mujju nit lu mu nebbu lu mu nebbu soxna mu japp ci yalla nak affaire ba neex ci xolam ba mu won soxnam niko man kat dama amé ben jam jam waye dama wat ni kenn du ko yekti ko suuf yow rek la ko yegge sen nek sa ko mu dan tok mu tok fa kenn rombu ko jox ko dara firi na jayante ba firi na jayante ba mu jaxle lol dem ci yoneen ci commandé dama mbokk yu baax waxu ñuma sax ban
ban xet lañu bok way yiw lañu lol tatabe ñoma daan jox luma dundé fan yi yépp tay nak ñewuñu ba bëgg rek mu dugg sala mu ñu ko lo yëklé mu ñu ko lo yëklé mu ni dënd ba mu yagg mu ni ko wax dëgg yàlla jam nañ ma nettaliko affaire ba ba mu àgg mu ni ko gis nga ñooñu ñu ngi bokk ci al malaikatul muqarrabin yëg nañu sa jaayante booba bu ni toll ci ñoom masul am ba nga ko waxee nga ko ñàkk waaw pour wax la yonenti bi fu mu ag nit ni dakk sen wayjur dakk sen askan dakk xet wañu bok dakk lepp goor ku ne mu taxawal la ci kanamu yalla yak mom rek ha goor gu ne mu taxawal la ci kanamu yalla yak mom rek legui nak ku sa jom ag rek ci ci rad ko waaw fu sa jom ag rek ci ci rad ko waaw lu ne def la muhammad sallallahu alaihi wasallam lu nek def la mang koy wax ci benn compagnie bu transport aérien ñaari bo ci duggé waaw yoon bi jóge dañoo jàng aya alquran wax ni subhan alladhi sahhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wala ñu ñaan ñaanu yonenti bi muy ñaan walu tukki nu mu bëgge yàlla defale ko konoon man leen ndax xam ngeen lii lan la ta xam ngeen man leen yonenti bi dafa asaf distance la asaf ndax góor gu ragal tukki xalaat sa soxna tax du leneen nag góor gu ragal tukki xalaat sa soxna tax góor gu ragal tukki xalaat sa doom tax yonenti bi fexe ba boy tukki nga ni yàlla wutuma ci soxna si ndax man jëkk rek laa yow yaa bind wutuma ci xale bi ndax man bàyyi rek laa yow yaa bind gunge ma ci yoon bi ndax ñeme wuma yow rek yaa ñeme fanqal ma coon fi ma jëm ma ni waaw kii kay asaf na diggante yëpp dem nga demuloo dem nga demuloo loo xalaatati nag sa ñàkk ngëm moo fa àgg waaw loo xalaatati sa ñàkk ngëm moo fa àgg waaye góor gu dul jóg fa mu toog baaxul baaxul de du xam dan ah waaw xam dara xam na ñu ragal tukki ba du ñu dem fenn balay ndeysaan balay ndeysaan ba tax na kon nag nit rek moo am solo doomu diw amul solo diw moo am solo waaw la ibnu Guryon ñu di ko Ben Guryon xawma ca Israël la mu yette woon militaire am ya
len gis ngeen canon yi ak avion yi amna bat bu len muñju te moy nit ñom ñep dañu télé bes way nit du télé mukk canon de na télé avion télé lenen télé way nit pire bu ses gannaaw ci borom du télé mukk ba bu melni kon nak yef yi delu na ci borom mu yalla mom la nuy jikke mom la nuy digele mom la nuy mujjele tabarkallu budé rew mi ay baye diiné fi nek dinu dimbele dinu tete dinu ye budé rew mi kilifa yi ko amé ñoonu ci tete diñu ci dimbele te ki ci nek ci sen kanam di wondere ci nun di mbokk ci nun di xarit ci nun di kilifa ci nun moy président de la république mu melni kon nak bu wolu amul rek ciali dik na président itam nu ko top top taccu rek ya fine dañ koy top top liggeyel ko lu bëgg yaq mu defal waaw te bes bu neen wax ko def ma ni li ngeen defal li ci gëna positif moy ci wawa ñepp nekk benn ci wawa nak Touba nekk benn ñoom ñaar ak ñi ci dess nekk benn mu ñu lu ngeen liggéey loolu ci gëna positif waaw mu ni ndax bu amul lu dootu nu mu gouverner waaw bu këru diine yi jubogul rek aduna tukki ci sunu lox bu keuru dine yi jubaw munima aduna tukki ci sunu lox dotuna defar lu soti ma xamni kon nak deg na affaire bi bi mu degge affaire bi nak takku rek ci def jappale ko dimbele ko mu jubok ñep ñep nek ben ndax kat tojante bop xaju ñep bok ne ak baye yalla yalla def jamm joju ci rew mi def ko ci ndox mi def ko ci jawu ji def ko ci garab yi def ko ci liggeeyu ministre yi def ko ci liggeeyu gouverneur yi def ko ci liggeeyu njaboot yi top ci sen gannaaw def ko ci liggeeyu daara yi def ko ci liggeeyu daara yi def ko ci liggeeyu jakka yi def ko ci liggeeyu église yi def ko ci liggeeyu fepp fu nu liggeeyal jikko te di fa liggeeyal ak baax te di fa liggeeyal lu jekk yalla nako yalla boole defal ci zahir ak ci batin ngeen balno ak kenn ku nekk jangat fatiha bu sel falak ak nasi bu sel ñetti salatu ala nabi yu sel ñu ñaanalante yalla yewente kenn bana xatal morom ma borom auto yi dox ndank bu dewe nak jamm lu delu ci fi ci kattu ñu yalla yalla nako yalla boole defal
Abbé N. Morshid, yini abonné goul, abonné len gaw, ba salé cloche notification bi, ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. SPN Morshid, votre satisfaction est notre fierté.